parce que ña leen woo pour ñu négocier ñoom ñu nangu dem négocier ña leen woo li may wax Sénégal ñoo laa jàkkaarloo kilifa yi ko dox te ngeen gis ko ci presse bi ñu tudd seen tur kilifa yooyu kama ci woo ne ma j'aimerais te rencontrer pour éventuellement que tu discutes avec le président Macky Sall junju day na borom xel ma ne ko monsieur le président dites à votre mandant ki la yónni ne ko wóoluwuma ko man su ma la wóoluwul duma waxtaan ak yow et d'ailleurs damay dégg ci biir wax bi gars yi naan protocole Cap Manuel dinaa leen ci gindi protocole Cap Manuel amul et li may wax procureur mu ngi may dégg na ma wax protocole Cap Manuel amul protocole teeru bàyyi soogi moo am te bu ñu ma woowee ma wax leen li ci nekk waaw mais ma ne man Macky Sall lay xeex ña àndoon ak man di ma jiiñ ne da ngay xeex Macky Sall ruutaloo ak Macky Sall waaw man sama xel warul sey man may xeex système ne man anti système la anti système boobu ruutaloo ak système waaw sama xel warul tey après ñu ne ma non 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 da nga war a choisir ma lank ndaare si c'était à refaire suba bu ñu waroon defaat la même chose du ma hésiter j'allais reprendre la même décision ba ñu cay wax yaakaar naa ne sàq mi sexoo dara ndax sa bopp gëm sa bopp tolluwaayam du man yéen a ko liggéey Mor Fall mii taxaw du ma bàyyi ma fen suma staff ñii ma jàkkaarlool du ñu ma bàyyi ma fen parce que ñi féete woon ci opposition bi au moins 80% ñëw nañu gis ma dégg naa sax am ñuy wax naan woy Bougane daf ñu joxoon kàddoom musuma jox sama kàddu kenn ñi ñëw seet si ma fii ma toog ak ñoom waxtaan ak ñoom fii ci kanamu gor yu baax yii amul kenn ci ñoom ku ma mus a jox sama kàddu ku ma waxal dama lay wax ne incha allah danañu organiser ndaje boo xam ne les délégués départementaux danañu ñëw toog bu boobaa ñoom ñu joxe ci seen xalaat waaw léegi bi ñu demee ba ci cëppaandaw li ñu ne ñu da ngay tànn ma ne leen man li ma xam su ma ko waxee réew mi tos tat daal di tas parce que booba man Macky Sall jóge fi rek laa bëgg kon lépp luy dooleel Macky Sall bëgguma ko def mais man li ma gëmoon man Bougane mooy ñii tey jot ci réew mi bu ñu négocié wul woon toog ci biir kaso bi sénégalais yi fekki leen ci biir kaso bi jox leen réew mooy su ma gëm ko c'est ma conviction et li tax ma mere leen ba ànduma ak ñoom mooy li ñu dem ba ruutaloo ak ki nga xam ne man jàpp naa ne bu doon canceru réew am na moom la mooy Macky Sall moo doon canceru Sénégal après léegi on me dit oui waa nga dégg sax su ma yenn grand journalistes yi nga xam ne train bi daf leen fi bàyyi ñoom it ñu naan oui il a raté le train de l'histoire mais train bi départul train boobu ñi doon dox ñoo ko jiitu train bi ma nga fa mu nekkoon ba tey alors donc yàlla bu dogalee li mu dogal dañ koy nangu yàlla def na dañ doon xeex pour Macky Sall lu jóge fi yàlla mottali na suñu yéene tànnal ñu bokk ak ñun génération mais nag
man dama mus a gëm ne nit waroo def loo gëmul, nit waroo wax loo gëmul, te ci loolu laa nekk. dem leen ngeen déglu ji déclaration bi ma defoon. dama wax ju leer ne leen la classe politique sénégalaise est divisée en 2 camps. dem leen ngeen xool vidéo bi. xam nga am na wax joo xam ne waxum biir la, wax joo xam ne waxum junju la, wax joo xam ne bu yeggee dof yee ko moom. ma ne leen la classe politique sénégalaise est scindée en 2 camps. un camp boo xam ne les Qataris, waa Qatar, xëy na ci biir wax ja ëllëg danaa ci duggaat, waa Qatar ak waa Russie ñoo fa féete. am ñu ñu àndal dont le président Macky Sall. donc ña àndoon ca loola ñoom ña ruutaloo woon ñëpp dañoo ruutaloo pour intérêt boo xam ne intérêt bu jéggi sénégalais yi la. ma ne leen beneen wàll bi mooy ñi ànd ak français yi, américains yi ak anglais yi. loolu laa waxoon, loolu dara jógu ci de. plan bi ñu ngi koy dérouler ba léegi. Et c'est ça qui fait que moi j'ai des informations que certainement les gens n'ont pas. dama leen di jox benn misaal pour vous dire parfois politiciens yi naka lañ ñuy fooye. Et moi c'est ça qui m'écoeure. Le jeudi bi Macky Sall taxawee palais nuyu gars yi ñu naan ko wuy grand naka yaram bi affaire yooyu noonu. jeudi lañ leen wan yéen ngeen gis lundi dañoo daje, mardi dañoo daje, mercredi dañoo daje, jeudi ñu tuur ñu lëndëm photo ko vidéo wan ñu. alors c'est même aller plus loin parce que dégg naa kenn ci landerneau politique bi mu ne vendredi samedi dimanche bi élection yi di am, vendredi moom Macky Sall daje na ak ñoom génne ay photo wax la fa am te ba tey kenn weddiwu ko. non kenn du ko weddi. donc man Bougane duma magum waxoon naa ko lépp loo xam ne lu ma wax la, lu ma gëm la, lépp loo xam ne lu ma wax la, lu ma def la, lépp loo xam ne wax naa ko lu may leeral la pour askan wi ëllëg. parce que encore une fois man wutuma poste, wutuma mos, wutuma alal. bu ma naree am benn dërëm bu ma sama ñaq mayul yàlla na doon poson ci man, yàlla na suma njaboot gën a yées ci njaboot yi ci Sénégal. donc du ma def loolu. je ne suis pas bokkuma ci registre yooyu. kon li xew c'était important pour que ma leeral leen lan moo tax te bu situation bi ñëwaatoon ma defaat la même chose. aw ma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection yi. mais 54% yooyu ñuy wax mais ñun dañ ci bokk. mais oui. ah non, nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. et fu ci nekk nag fii yéen ñii toog fii bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voter